Salaam alaikum Sénégal, salaam alaikum Diaspora bi. Président sen dom sen xarit Zoubé bay peuple se le 23 la woté domou teungëj peuple se 23 domou teungëj mo woté fu mu woté ñu né oh 5 venez nombreux bay dama bëgg ñëpp ngeen ñëw oh xala peuple se nak dafa tek teni exagéré excusez-moi teni international bala ma jumati yaangi dég il faut porter les sunu teni dama né ku sol boobs do dugg timbar nine yoy ngeen sol ngand yoy do dugg tumay ju reey heba heba ji do dugg yaangi dég dani bib san yi du dugg yaangi dég xap duggul numéro matricule duggul ndaysan bu len yak yef jambour xam nga rappeur dafa xaw eppal nak bonne nombre mais en costume traditionnel trois pièces ni guen sambar amo len ko nak mais abdi len sax ñew ndax té na ngeen couplé bay len ñew and goor yu bari fessene baxu day ni maladie sexuelle di len and ak jigen bu ko defé muy saxtu pa sa ku ñew daway wala dawal ñu filmé la parce que insta sen wa gerté añu ñu wé du fa n'est-ce pas.